الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة على النبي. لا تلتمس نفعا ولا تخشى الضرر إلا من الرحمن فاطر البشر، فليس يأتي نفع أو ضر أبد من غيره سبحانه فهو الصمد. loolu di waxi Cheikhuna al-Khadim radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakatihi mu diñu ci dénk naan ñu bul sàkku ci kenn njariñ kudul sun borom subhanahu wa ta'ala mi sàkk mbindeef yi. bul ragal jenn lor judul ju bàyyikoo ci sun borom subhanahu wa ta'ala mi sàkk mbindeef yi, ndax kat njariñ ak lor du bàyyi ko ci kudul moom subhanahu wa ta'ala mi sàkk mbindeef yi. kon mu di ñu wax naan yàlla rek a jara ragal, yàlla rek a jara yaakaar. الإيمان لا تنقطع عن درس شيخك مرة واحذر من الإهمال والروغان.